رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قريب بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ñi dellu si waat ci suñu jotaayu yóbbulu koor ñi ngi nekkoon ci njëriñal zikar niki noonu bokk na ci njëriñal zikar mooy ki koy def daf koy donnloo muy gën di jege borom bi nu muy gën di baree muy gën di jege borom bi waaye nag safaan bi lay jur niki noonu bokk na ci njëriñal zikar mooy day donnloo xol muy dund yin gu mucc ayub comme ni nga xamee jën bu nekkee ci ndox noonu la fa mën a nekkee di dund gu mucc ayub ndax dañoo wax ne zikar ni muy def ci xol mu ngi mel ne ndox lu muy def ci jën jàngoon nañ ci suñu jotaay yi wees ne nit ki li gën a gaaw ci xoomaagal xolam bi mooy bàkkaar ak bàyyi zikar te xolam nit bu demee ba xoomaat boromam du bëgg lu baax du bëgg fu baax du bëgg ku baax te lii mat naa moytandiku am na koo xam ne lu baax mënul ci dara am na koo xam ne ku baax mënul ci dara am na koo xam ne fu baax mënul fa dara mënul faa yàgg am na koo xam ne mënul faa dem am na koo xam ne mën naa dem waaye bu demee mënul fa yàgg fekk loolu yëpp li koy waral mooy xol bi moo koy waral su ko defee nag zikar ak istixfaar dañuy gaaw ci ñëw di fomp xol di dindi xoomaat yi nekk foofu ba muy yóbbee nit ki ci yenn yi niki noonu bokk na ci njëriñal zikar mooy zikar day dundal xol ak ruuxu misaal bi moom dugul lu gudd ndax gis nga bu koor jotee rek nga xam ne dafa am diir bu ñu ñàkk a lekk te dugul diiru ñaar fukki waxtu yi ak ñeent waaye dafa am luñ cee jël ñàkk ko cee lekk ñàkk ko cee naan jeexit bu muy am ci nit ñi ak coono bi nu ko raw noonu la ruuxu ak xol di mel ci bu nit ki bàyyee zikar niki noonu bokk na ci njëriñal zikar mooy dafay sippi bàkkaari nit ki te it di ko indil tiyaaba ju rëy innal xasanaati yushibuna sayyi'aat dafa am benn waay mu ñëwal laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban xeetu jaamu yàlla moo ëpp daraja fa borom bi subhanahu wa taala bu ëllëgee yowmal qiyaam yonent bi tontu ko na ko zikar moo gën waa ji ne ko nu mel ak jihaad ci am tiyaaba jihaad mooy gàddu sa jaasi dem ci toolu xare di xeex ak noon yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo jëloon sa jaasi dem di xeex ak noon yi nga cor leen rey leen ba sangoo seen deret mu ne ko tiyaaba jëng say jëlee bu ëllëgee yowmal qiyaam tiyaabay zikar moo ko ëpp doole moo ko gën moo ko ëpp daraja fa borom bi la kaana zakiruuna allaha afdala minhu daraja kon gis nañ ne zikar lu am solo la
te lu mën a indi tiyaaba la lool. yal na yàlla saxal ñu ci, yal na yàlla bëggaloo ñu ko, lépp luñ ci def yal na yàlla nangu ko te gërëm ko te fuul ko mu jëriñ ñu àddina jëriñ ñu barzaq jëriñ ñu ëllëg yowmal qiyaama.